asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu nañu leen ziar leen wàcc leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sakk ci yéen ñaan saa borom boole na ko noo ngi nuyu saa wala fi yëpp. lii benn la ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mu tudd faaxa jamii al anbiya mu tënki ko jenn laay ci alquraan di faqad jaakum bashirun ci suratul maahida. yàlla di wax waa ahlu kitaab naan leen amuleen aw lay ndax wàcce woon nañ ci yéen ab yonent muy xasida gu neex di bu am solo lool mag ña fonkoon ko lool mu bind ko di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nag nu fas yéene ànd ko ak yéen ndax bariwul fukk ak yaar rek la su ko defee bés bu nekk nu jéem suñ kéemte laay kàttan andil leen ci benn bayit wala yaari bayit incha allah ànd ko ak yéen ngir wéyale ko rek ba gàmma incha allah. kon nu andi sunu bayitu tey kon gannaaw bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman faqad jaakum bashirun faaqa jamii al anbiyai wa rusuli sayyidina ahmadu rabbil mursalin. Sëriñ Tuubaa nee na moom sunu sang bi te turam wa di ahmad kawe na mboolem anbiya yi ak mboolem yonent yi te moom sax mooy soppe bépp yonent. assalaamu aleykum wa rahmatullah.